ndax kañ jàppoon di Yuusuf alayhi salaam moo ko doon laaj nañ ca def ba mu war a delluwaat dogal baa fa jaar waaye ay yoxoo nga ca nag bañ ko wanee firnde yu leer ne ko danañ ko delloosil ba mu doy ko dana bàyyi naa leen ak yàlla kon ay ca dem leen waaye bu ngeen dee dugg dëkk ba nag bu leen bokk duggandoo ñu di leen xool di leen wàññeendoo naan ñee ak kee wa qaala ya baniya la tadxulu min baabin waaxidin wa dxulu min abwaabin mutafarriqa loola ba ko mag ña daan wax naan bu leen bokk benn sareet bi bu leen bokk wenn fas wi alquran la ñuy jëfandikoo yaquba alayhi salaam daf caa teg ne li tax ma di leen ko wax dama leen di dénk dong waaye yàlla mooy sottal wa ma ugni ankum min allahi min cheyin in al hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkal al mutawakkiluun